Salut les patriotes, j'espère que vous allez bien. Alhamdulillah, mashallah, naka lundi bi, baye na nga ci jamm. Ah, yalna yalla yokku xewal doli sutura ci rewmi. Di ñaanal kilifa diine yi, mashallah, di ñaanal suñu wayjuri, di wax ni Sénégal jamm fi xaj, yalna fi yalla saxal jamm ba faaw, mashallah. Ah, langue politique bi nak gis ngeen ni mu démé. Yakarna ku amagul 6 mois yu mat ñu samla ni comme ku gis mara day tali quoi ci ko ci lo xamanteni tay dans les normes bu rew mi doxone ñu tek ko ci yoon deug pouvoir bu jele lu mu dé gaay waru nañ mëna tok dem xaarigi ta xamni fi ak 5 ans ñu xol ba xam mais pouvoir bu tok amagul 6 mois bay ñu melni ay sepp ci bir tin avec ça Sénégal dina dem ndax ñak yeenante jamm gi dang fi nek 12 ans mënulo sa bop dara mënulo askan bi dara bañu wacc la dindi génné out ñenen mais do leen len may 5 ans mais fune way ang fay jima fexé def lu bon pour mu échec ni ñu mel dong lañu wané ci Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko mi ni ñu mel rek lañu wané sun jikko rek lañu wané Macky Sall biñ koy xex c'est normal da fi nek 12 ans gisunu dara lu leer mais ñi 6 mois amaguñ ko mais ñu melni ñunu rayal sen taw c'est parce que ñak juba tax buñu jubon barki alcorane ñi ngi dem teddi ji wala ñi ngi dem di voyager duñ am problème duñ tit mais ay bandi la yu am xaaliss yo xamanteni dañu tit parce que xamnañ ni rapport yi épinglé na len OK lol la doon wax ni na ko jallale ni bi ci top bouché dem dama tok gis ben sortie bo def interview bon yang ci expliquer comme kaw lak job bi ak ñim lak job ni mu doon jappalé bouché d'accord na parce que man biñu wowe lak job sax yow gisuma la fa ñent mère la fa gis xawma juroom yo xamanteni xeyna ñoñu yek affaire bi quoi mais yow influenceur yi nga xamni ñoo nekkon ci la job gisuma kenn dik OK lolu luma taxaw setlu la ma def ci jang tok gi xaar bouché ma la deg ngay wax ni la job ben quelqu'un la bo xamanteni vraiment mérité wul fele parce que bo xolé la job ci ginaawam dafa am ñum doon jappalé ñoo xamanteni dañu nekk ci walu médecine hôpital lañ né am ay besoin yo xamanteni la job mo ci daan japp wa bouché d'accord na analyse bi nga def mais bouché biñi persécuter Seydina Ousmane Sonko ak ay jagnalem fo nekkon bouché biñi tejj président Ousmane Sonko bouché bobu fo nekkon bouché biñi xoxatal bañi exilé di dem di daw di dem bouché bobu fo nekkon bouché ray gi amone ci réew mi bouché bobu fo nekkon bouché biñ nan Adji Sarr Ousmane Sonko ñaata dé ño ci am ño xamanteni ñi ngi ci réew mi bouché bobu fo nekkon ñata boye tayle sen life ba genn adina bouché bobu fo nekkon en kon tay intérêt personnel nga meuna waxe quoi bouché ki ngay wax non kenn la kenn ngay wax président Ousmane Sonko njabot la yor biñ koy mal mené diko xoxatal diko tejj diko luneñu diko persécuter luneñu dugg ci tejj président Bassirou Diomaye Faye bouché bobu fo nekkon bouché nañu tek mbir mi ci siratal mustaqima nañu sédélé bu mandu nañu bayyi kuma am nday kuma amul nday wala bobu benen sénégal la won bu bokul ak sénégal bi tay ah jambar nañu bayyi di duggal suñuy poste tané mout ta baña sentu dom ta baña gessu domu adama yi nga xamanteni tay dañ ñek ci réew mi ta am ay jafé jafé fi ku rapport épinglé wul ku deful lo xamanteni tay lor nga sa askan duñ la wo encore une fois ku def lañuy wo détournement dernier public lolou crime la parce que khalisu askan lañ la jox bo xamanteni momoko bayil ne touche pas le tudu mais nga jël khalisu askan def ci jeudi n'importe comment yakar ni sa alal la après nga yakar ni yow do rendre compte te gis nga bis bu chaque fois serigne si ak alcorane yalla ji di la wax ni rencontrement euleuk amna effectivement misal bi mi ngi la kay wan ci ñi tok ni Macky bimu toge amna ñoo xam dañ ñew rencontrer
président Bassirou Diomaye Faye bi mu togué ak premier ministre Seydina Ousmane Sonko mu sel bi mais rencontre day am ça dit da ngay ñew wax justifier ñu farañ faté xol liñ la joxon noko say noko liggéey saytu ko ba mu woor su cligné nga dem tok su clignul nak ah ñu xamné yow da nga def détournement té détournement ku né xamna li ci nek la job biñ ko téyé man gis na ni influenceur yi ko doon dimbalé ko jappalé parce que sen poste da ci doon dis ñoo ñëpp gisuma ci kenn ñetti maire la fa gis xawma ñenti maire avec ça lat mo wara taxawat sétlu xamné aduna du fugu ma ngi sétane ben interview lat muy dox di dem nan ki dañu wara nangam président Ousmane Sonko la doon wax señ bi lo yéne nit dang cey jitu président d'accord dé téy nañ ko dé fexé nañ ba noton ko ba téy ko dé mais koku deful détournement koku lepp luñ koy takal bon motax nit ñi di ko takal bon manam nit ñu bon ño tax ñoy takal président lolu mais lalé wu ci djégé wu ci encore une fois jambar gis nga lat job mom ngay wax ñuko mag sut ko upp ko daraja ci réew mi dañuy wuy ji dañuy wuy ji parce que réew mi li fi nek c'est trop billahi lepp dina lèr lu lèr la len wax lepp dina lèr koroj ni koccu dina lèr tok muy dox mi nak daf fi commencé jeex ta day jeex tak waaw ku yabu nak ku ci abisé won baye bo nga xamanteni finish jeex na tak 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 li ci dess moy ñu andi suñu monine gaay commencé liggéey projet bi président dina ko jallalé ñu gis projet bi xamni li mom lañ doon tek suñu bakkan ak suñu life waaw encore une fois di len wax ni nak vraiment lool mo taxone manina jallalé li tay encore une fois machallah di len bégué di len sante tous les patriotes di len fatali wat le 17 novembre assemblée bi 160 députés sax buñ ko mëne am baxna wala 200 députés way majorité bi yalla nu yalla def jamm gënga dem ba ki ayib dafé jotalina jallalé na ke ni Ousmane moy tédalis du kenen man xamone man lol du lumay gënt wala lumay génère dedet man daf ma léron ayib dafé jallalé na ko kon nak acca nañ ko gissono ndonu inshallah 150 députés la voix est libre ñu doxal ligéy sénégal mu jéx bolé wuñ dara ki wax nek ñu fi di sétat rek yu kenn xamul man fi tolli nak limay xalat man 900 000 mo wara fay gayen mom rek lay xalat lol moy suma problème mais à part lol mom wax deug na yalla sama gaay doxal len fi ak 5 ans ñi ngi tok di xaar ñi ngi tok di len deglu ñi ngi len di jappalé nak encore une fois président Bassirou Diomaye Faye contane nañ ci yow sa discours bi nga def premier ministre Seydina Ousmane Sonko mu selwi contane nañ ci yow ci ni nga yoré sénégal ñu nara déroulé ak mom sama gaay acca jërëjëf merci.